asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf au Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar wéy leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà ñun sénégalais yi moom wala ñun patriotes yi moom li ñu bëggoon am nañ ko parce que ñun jàppoon nañ ñu kenn du ñu déglu kenn du ñu dégg waaye ñun nag xam nañ ni kon ndeke ñii ñu jiital nii ñu ngi ñuy may nopp di ñu bàyyi xel loolu lan moo ko waral benn nomination boo xam ne kenn àndu ci kenn bëggu ko voilà mooy femme boobu nga xam ne nii ci ancien gloire yi la bokk ak màggat la goo xam nu ngu wut a bàyyi nu ngu wut a tekki ndombal tànkam bëgg nay jiitu saa su nekk comme ni ko ñeneen ñi bëggee rek niñ bëggee ay ndombal tànk ak ya ci aju waaye na xam ne mag la na bàyyi nag xale yi ñu doxal na may sens xale yi loolu mooy dëgg voilà xale yi tamit nañ gën a góorgóorluwaat bu baax voilà li tax patriotes yi doon xeex kenn ku ci nekk di feeñal aw naqaram ci nomination bi loolu tey ji macha allah gis nañ njariñ li gis nañ tamit wax dëgg yàlla effet bi mu def li tax loolu mooy premier ministre de Ousmane Sonko moo génn wax ak ñëpp wax lu mel ni midi wax lu leer naññ lu ñëpp mën a dégg comme ni mu koy defee rek ndax xam nga fii moom ku ñu fiy topp rek Ousmane Sonko la ñun gëmuñu leen ñun Ousmane Sonko rek la ñu gëm voilà moo tax bu ngeen defee seen njombee rek ba pare nag aywa léegi Ousmane Sonko mooy génn pour dalal patriotes yi kan bàyyi leen di def ak njombe xam ngeen gars yi ngeen war a tànn indil ko président xam ngeen leen bu baax a baax a baax ñii amuñu jot Ousmane Sonko wax na ko ñoom amuñu jot wax na dëgg amutuñ jot nekk fi voilà di xool kenn ku ci nekk voilà fa nga nekkoon la nga doon wax loolu non ñun ñii ñoo am jot gi kon ñun ñoo leen di dimbali parce que tey jii bu fekkoon tey jii ñun bàyyi woon na nomination bi moo jàll tañ xam ni kii doon na attaqué projet bi démb tey ñu bëgg koo dugal ci projet bi dañu bëgg a yóbbu projet bi 2050 mais bu fekkee dañ koo bëgg a bàyyi noonu kon ñun wax dëgg yàlla kon ñun li ñuy wax gëmuñu ko moo tax ñu dénoncé ko ba mu xam ni moom ci boppam dénoncé nañ ko gis nga ko moo tax xëy na mën naa am ki nga xam ne moom moo ko doon présenté xool nañ jaar-jaaram comme wax nañ ne moom dem nañ ci Facebook am fekk mu raxas ay vidéo moom yëppam xamul ni patriotes yi moom jëloon nañ ay vidéo ba denc ko ci seen plateforme yi moo tax lu waay di wax rek na leer internet bi boo supprimer ci sa Facebook supprimer sa WhatsApp supprimer sa YouTube wala foo man di ne ba jàpp ni yow jeex na say vidéo jeex na ci internet bi nax nga sa bopp voilà parce que li nekk ci ay compte ci internet bi kenn xamul nu mu toll moo tax mun leen a nax ñëpp waaw mën ngaa nax sa bopp de waaye munoo nax ñi nga xam ne ni dañoo xarañ ci internet bi voilà kon loolu bay ba nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax maanaam patriotes yi wala ñi nga xam dañoo nekk ci réseaux sociaux jëruñoo xeeb tey ji buru woon ak ñoom tey ji aywa lii du feeñ bu fekkoon tey ji dem nañ xool moom ay plateforme am comme niñ koy waxee dem Facebook Instagram ak fii mu am yëpp bu ñu xoolee gis ñu benn vidéo wax mën nañ ko ci contexte voilà bu boobaa xam nga moom day daati am lay mais fi mu toll nii nag amul lay ndax gis na ni vidéo yaa ngi circulé ci internet bi voilà kon ñun li ñuy xeex xam nañ ko de doofuñu de voilà patriotes yi ak ñoo xam li ñuy def koo leen indil ku nekk danañ ko càmbar voilà bu fekkee dafa bokk ci ancien système ba nekkoon fi danañ càmbar ay vidéo ak yooyu xool ko bu baax a baax a baax léegi nag ñun danañ wax la nga xam ne nii moom mooy la nga xam ne moom lañ gëm voilà bu ngeen ko gëmee baax na bu ngeen ko gëmul baax na voilà ñun ñi ñuy jiite xam nañ ko ñi bëgg projet bi egg 2050 xam nañ leen xàmmee nañ leen bu baax a baax a baax mais les anciens gloire les anciens système buñ amul sens képp koo xam ne jël nañ ko ba dugal ko ci projet bi yàq lay gën a def ci defar te lii mënu leen koo xam ndax ci kanam lañ koy xam voilà parce que yaakaar naa ne ascendant la bu ma juumul kon voilà mi ngi noonu Ousmane Sonko génn na daal di premier ministre sénégalais yëpp dañ koy déglu te moom wax dëgg yàlla doxul ci ay caaxaan te lépp lu mu wax moom la gëm leeralal na doon na leeral te am na lu mu leeralal sax mooy lu jëm ci wàllu xaalis boobu noonu loolu yëpp nekk na li nga xam ne nii lu am solo la ndax bu génnul woon mbir mi mënoon naa gën a aggravé voilà mënoon naa gën a jóg coow di gën di bari saa su nekk patriotes yi wax saa su nekk waaye saa su génnee moom wax rek patriotes yi mën nañoo calme waat bu baax a baax delluwaat ci procès bi parce que am na noonu yoo xam ne nii dañuy profité ci lii nii voilà gis nga ku ci mel ni Assane Diouf mi ngi génn naan ñun xamuñu lan mooy patriote parce que moom gis nga kenn dégg ko woon mooy li may wax rek moo tax chaque jour saa su nekk dee leen ñu bàyyi
voilà ku ci mel ne Assane Diouf xam nga gëj nañ koo gis mu def ay sorti ndax xam nga patriote yi xajuñu ci kenn léegi nag may nañ ko porte bu mu génn waatee ñëwaat na mi ngi commencé di boroxlu pour wax waaye duñ leen ko may Ousmane Sonko ministre bi génn na wax na ak ñun lu leer nañ en tout cas daal ñun li ñu fi tax a nekk mooy les anciens systèmes soxlaatuñ ko projet bi la ñu gëm projet 2050 bi te gëm nañ ko wóolu nañ leen de waaye dafa fekk ne maanaam dafa am ñoo xam ne wax dëgg yàlla bu ngeen leen bëggee jël dugal leen fi nomination boobu noonu ngeen gëm ci seen bët wax dëgg yàlla day nuru leneen moo tax ñu sañ a taxaw ñu nit wax li nga xam ne mooy suñuy doléance mu leer ñun nëpp-nëppaluñ làq-làqaluñ wala raayaluñ kenn ay ginnaaw parce que loolu moo tardé réew mi masla raayalante ginnaaw wala diw sama nangam sama loolu bu fekkee loolu lañ nar juru sax ñuy waxi dem ay 2050 ak yooyu noonu même yéen ñi nga xam da ngeen maa ngi dégg naan xaw ma ay DER am na ay pro ay da mbooj ak nangam loolu laneen la danañ ci ñëw waaye xam naa ni wax dëgg fa yàlla nañu jéem a xam bu baax a baax a baax tey déglu bu baax a baax a baax patriotes yi nga am nañ solo ci guerre bi de